ca xeeru ngoro ngi noonu mooy dugg si Ibou Diop a ngoog ndeysaan champion d'Afrique la coach la ancien gloire la moom Ibou Diop fils de Ibou ngi noonu fëgala bu ngor la àndal ndeysaan kii moo war a jàkkaarloog Mao Siteu bu ngoro ngoog loolu yëpp li jënd ko moom sama doom ñi yow obligé la comme yow yow xam nga ko la waaw non non refee kenn sax jarul nii coow lii tax ñu xam la te bëgguma ñu xam loolu yëpp li jënd ko moom sama doom ñi yow obligé la comme yow yow xam nga ko la waaw non non refee kenn sax jarul nii coow lii tax ñu xam la te bëgguma ñu xam Aca Jackson a ngi noonu Talfa nga yëngal ci biir stade Jackson a ngi noonu wàcc na Jackson a ngi noonu Aca Jackson a ngi noonu Talfa nga yëngal ci biir stade Jackson
Jackson a ngi noonu wàcc na Jackson a ngi noonu mooy Junior Ngom ndeysaan Santa ngi nii Santa ngi noonu Grand Yoff baa ngi noonu Santa Jackson a ngi noonu di ñëw ndeysaan l'adversaire de B52 moo koy sotteeku bu baaxee oto mën na avancer am na bu nekk ci ginnaaw Armé nekk ci ginnaaw ndeysaan Armé bu Ngéwél bu Yëmbal ndeysaan ña ngay lëñbët la ilaha illallah écarté di leen xaar Jackson na ngi noonu Jackson na ngi noonu Jackson nii la dugg see waalo bàyyi noonu Reeni Gouye nekk ci kanam la ilaha illallah waa géej waaye ngi noonu